ma ñëw ci Cheikh Anta Diop ab scientifique la boo xam ne suufi la moom sëñ Mbacke Bousso fa mu yem la tàmbalee kee ab sukaanke la soog a doon ab scientifique Cheikh Anta Diop moom ab scientifique la bu doon ab suufi Cheikh Anta Diop foofu dara fi boroxal ñu ko mel ne sëñ Mourtala Touré ñii yor daara ji fii jàmbaar la dafa jàpp ne ku mel ne moom ak yeneen ko ne dañoo jàpp ne Cheikh Anta Diop moom ab communiste la woon ndax day bind ci bi muy démontré ne que civilisation ci Afrique ci la juddoo maanaam naan léegi nit mi ngi jóge ci golo ma ne déet Cheikh Anta boobu tubaab yi lay waxal teesu tubaab yi fa lay tàmbalee soo ko mën a diggal ñoom diggante ñoom Cheikh Anta Diop ab jullit la xoolal ca Champollion Féjac bi mu koy critiqué Champollion Féjac mooy ki xam ne moo trouvé écriture mbindum égyptien jëkk ya kook hiéroglyphe yi booba daa bind ci benn lettre am daal ne kaafir ab race la ci Égypte Cheikh Anta Diop ne di ko corrigé ne ko di kaafir mooy ku wedd yàlla kon Cheikh Anta kon diggoon na ko arab kon Cheikh Anta nag moom Cheikh Anta nag fu mu yaroo koo ko xam ne kooka kon moom mën naa doon ab suufi yu Seera Faal moo yoroon ndeyam bi bàyyam nelawee Cheikh Anta am na ñaari mag am na ñaar rek waaye ginnaaw bi léegi digg naa ñu ne ñett rek la am maanaam Seera Faal amoon naa ndeyam ñetti doom ñeen sa dëgëroon nañ waaye ñëpp dañoo teel a wujj yàlla léegi Cheikh Anta mi ngi yaroo kër Cheikh bi mu yaroo kër Cheikh di ñëw ca sa kër gu mag booba kër gu mag lañ daa roote yi Cheikh Anta ñëw na bis ànd ak gone yi jóge kër Cheikh di rooti si gone yi daw ba ko noonu gone yi def rek bu dee xale bi jigéen ndaw da koy ba gannaaw daal di daw Cheikh Anta taxaw ko si wow sëñ bi romb ko lu mu doon mu ne ko xale yi ma àndaloon de dañoo daw bàyyi ma sëñ bi ne ko bisimilah daal di yëkkati sa si wow bi teg ko ci kaw bopp bi Cheikh Anta nee na booba laa tàmbalee yëg li ma yëg Allahu akbar xam nga loolu sëñ Tuubaa moom du def par hasard misaal foofu rek man andi fi xisa boo xam ne dana gën a leeralaat lii sëñ Mor Bay Cissé dafa am benn mbokkum séeréer moo xam ne day murid la léegi nag bàyyam ba tey nekk ci xam-xamu jëkk ya mu ñëw sëñ Mor ne ko man de daa bëggoon sama bàyyi de ba tey tuubagut daa bëggoon nag naxtaan ko ba mu ñëw fi yow nga dugal ma ko ci diine ji ne ko nag su ma demee damaa ko sëñ Mor de nee na daa bëgg sa yooyu ngay def nga ñëw defal ko waaye nag moom mënut a ñëw mu dem ne ko sëñ Mor de nee na daa bëgg nga defal ko ci yëf yooyu waaye nag mënut a ñëw mu ne ko mën naa dem kay daal di jël ay kàkkam daal di ñëw sëñ Mor bi ko sëñ Mor séenee ne ko kii dugg na ci islam bu yàgg bàyyam ne ko waaw man de ma sama romb sëñ bi fii ci penc mi sëñ bi jël loxoom teg ci sama bopp sëñ bi ne ko leer gaa ngi nii booba nga duggoon ci diine kon koo kii duggoon ci diine leer ga na ci bopp ba Cheikh Anta Diop mi si waaye yan si boobu nag secret xam-xam bi si xam-xam te xool yan baat bi li muy firi yan kon mooy dafa am kon ab liggéey bu mu koy yan Cheikh Anta yëngu ca Cheikh Anta njëriñ moo ko sëñ Saliou ñoo daa bokk benn nekk moo ko daa attaayaal di ab xaritam sëñ Saliou nee na lan moo waral seen relation boobu mooy ne Cheikh Anta booba daa fonk mag ñi te man fekk na boobu man gëstu naa leen ba ca topp Cheikh Anta booba ab moson yi la lu ne da koo jàng sëñ Saliou mi ngi wax bis ne kat xam-xam boo xam ne da koo jàng ba mujj amatoo ko ca waxal xam-xam boobu amatul njëriñ daal ne ko mel ne Cheikh Anta day su fi nekkoon te jot ga may ko si Cheikh Anta moomu kon du ab communiste ab murid la say xaari naar bi ma koy wax ci di ko jox téere bi di ko leeral mu ne moom xamutoon ne dina Cheikh Anta nii la mel ma ne ko si bi Cheikh Anta ngi nii waaw léegi lu tax murid yi xamuñu Cheikh Anta Senghor ñëw xeex Cheikh Anta ba sax ñi mbokkal sax ci xamuñu ko ñëw na ci sëñ Saliou wax ko bi ne ko man de si Cheikh Anta Gaawaan la ñu wax maa ngi jub sax na sëñ Saliou am na fenn foo ko wax waaye Cheikh Anta Gaawaan la ñu waxoon Cheikh Anta Gaawaan ma bokk ko la sëñ Cheikh Ceytu la dingoon boppam ne ko su ma faatoon nag ma sang jullee ma denc ma mu wax Cheikh Anta ne ko man de
man damaa jàpp ne sama liggéey bi ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi la te man sama bokk yi dañ maa noonu sëñ bi daal dugg ci biir génne ay yére yi ataaye yu ci ëpp ëmb ne ko lii de ci yére ataaye Sëñ Tuubaa daa ko ci ataaye jox ko mu naan si bi kii si Anta lu tax tey Rawdu Rayaahiin waruñoo def waxtaan magal jot ñu indi exposé si Anta sëñ Moussa Diop nee na comme wax benn cadre yaakaar naa kii la wax de Cheikh Tidiane Sy moom mu nekkoon UNESCO nee na dafa ñëw Ndakaaru maanaam ci kër sëñ Cheikh bi bu agsee nee na Cheikh ngi toog moom waaye gisu leen dafa nuyoo asalaamaaleykum daal di waaxu dem toog ci ab canapé nee na bi mu siggee xool Cheikh Anta xam ne Cheikh Anta dafa lay jóg ñu nuyu ko daal di toog suuf sëñ bi kooku ko am Cheikh Anta moom sëñ bi ko am sëñ bi war nga ko feeñal téere bi bokk na ci li tax ma andi ko ci beneen phase bi mooy te téere bi su génnee ci naar yi ci Cheikh Anta Diop la ñu xam ne ñoom sëñ Touba Cheikh Anta Diop en tant que égyptologue bu mag boobu ñu ne am murid la ku sëriñam ñu ne sëñ Touba loolu it taw feex la sa donga bu lay feeñal loolu la sëñ Touba waxoon mag ñi képp koo xam ne danga nit daa dox ba dajeeg yow nga def loo xam ne tee naa agsi ci man su bis bencee lu ma xat danañ ko layoo Cheikh Anta ko noonu bu foofu Cheikh Anta moom kon dañuy xamee sëñ Touba ci moom kon personnalité bu mujj bii mooy Serap Fall Serap Fall amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn jublu pour Sëñ Tuubaa